ndaxam am murit saa su bëggee lu dul ndigal ak ngërëm dootu benn murit dëgg yombul la yomb. ba tey sëñ bi wax na melo yi nga xam ne mooy tax a doon murit saadiq nga xam ne ku fexe ba amee melo yooyu rek daal di am yëpp yiw ci àdduna ak àllaaxira mu daal di ne melo yi murit saadiq day yent yi la te daa ko woy ndax bañ kenn waru ci defe ne moom ci boppam moom la te doonu ko mbaa mu jàppe ko keneen te fekk na kooko it doonu ko bi ci njëkk mooy nee na nga bëgg sa sëriñ te yàlla dong tax nga bëggoo ko ngir dara lu may yàlla. ñaareel ba mooy lépp lu mu la digal rek nga taxaw temm ci def ko. ñetteel ba mooy bañ koo diingat lu mu néew doonte sax ci sa xel xalaat la ndax mën naa am diingatoo ko ci saw làmmiñ waaye yaa ngi koy diingat ci sa xol ak sa xel loolu na koy moytu. du ko ñeenteel mooy na bàyyi sëriñ bi di ko tànnal rek fu mu ko jëmale mu jëm fu waaye du jéem a tànnal boppam dara ndax wasa njort ci ne sëriñ bi daal moom fu mu ko jëmale rek foofa la loolaay tax nag mu bàyyee tànnal boppam ci genn wet. yent yi daal bëgg sëriñ bi dëgg te yàlla tax bu mu digle nga def fi saasa muy ñaar dañ koo dingat ci genn wet muy ñett ak bàyyee tànnal sa bopp te bàyyi mu lay tànnal fu mu la jëmale nga jëm fa yent yi mooy tax a doon murid sadiq ci suñu mag ya. nee na yent yi daal moom taalibe bu ko boolee waaw nga àgg ci fa góor yàlla yu mag ya àggoon. nee na ba tey dégam sëñ bi moom daa war a wax jaamu yàlla yi lay tax ñu mën a seen boroom moo tax kon leeral na ne am na juróom benn yoo xam ne mën naa nekkum ñett diggante jaam beeg boroomam te kon faaw war naa moytu juróom benn yi bala ñoo nekkum ñett digganteem ak boroomam. juróom benn yi nag mooy lekk gu bari benn, naan gu bari muy ñaar, bari jaxasoo ak mbindeef yi ñett, bari wax muy ñeent, bari nelaw muy juróom ak sàggan nag ci tudd yàlla muy juróom benn yi daal moom nee na ku yóbbu di ko moytu bu baax soo bëggee ma nekk sa boroom nga xam ne lekk gi ak naan gi ak nelaw yi yëpp danga ci faj rek lor ba demee rek ba aajowoo leen dëgg facce sa lor daal di bàyyi. wax itam mu di ko néewle ndegam du wax ju am tuyaaba ab jaxasoo nag doomi aadama itam mu di ko néewal kem kàttanam ndegam du jaxasoo bu am njariñ. farlu itam ci tudd yàlla te moytu cee sàggan ndax jaam bi nee nañu namu sàggane ci tudd yàlla ak fàttaliku ko rek la ko seytaane yi jekkoo. ne loolu nag mays na koo seeti ci Jawaahirul Maani bi nga xam ne Cheikh Ahmed Tidiane moo ko def. bari lekk moom bokk na ci gën a aay mën a dox diggante jaambe borom tax na nee na sax malaaka yi day buñ gisee kuy wut yàlla muy bari ak lekkam dañuy jooy ngir yërëm ko ndax dañ nga xam ne daal liñ bëgg moom muy ngërëmal borom ak àgg ca moom mënta ànd ak lekk gu bari gi muy lekk. ba tey neen loolu mën nañ ko seeti ci taalif wa tudd Awaariful Maarif. ba tey nee na sëñ bi nee na woon taalibe dëgg day def waxtu mu toll rek def ca lam ca war a def lépp te bañ koo xaare weneen waxtu ndax bu ne daay xaar ba waxtu sàngam xamul ba xam sax dana dund ba ca waxtu moom déet bu ca àggee itam xamul ba xam ni mu ko jekkoo fi mu nekk dana ko ca jekkoom déet te it bu fekkee waxtu amoon na lu mu ci war a def mu bëgg koo booleeg li mu doon denc ba booba boole ca defandoo ci yaar yëpp itam ñu sotteendoo lu jafe la. kon daal taalibe bi dëgg moom waxtu mu toll lu ci war rek mu taxaw temm ci def ko te bañ a séentu nag weneen waxtu. loolu ba tey nañu ko seet nee na ci tey di wax junnatul murid bi. yi ma la wax ne sëñ bi daan ko wax taalibe yi lu néew rek ci sàkku doon tibbe nga xam ne bu ma jéemoon a toppatoo wax yu mel noonu bëgg ko andi fii day mujj taalib yi dem ba ëpp ay loxo weesu ni ma ko bëggoon a tollul ndax bu fekkoon ne xamle sëñ bi da di ak géej nga xam ne sama taalif yi moom xeebi mbiram amaana nga yab kook matoo ko murit ko tabbib nawet nag tegoo booba ngar ba far manku doo xam la ngay am murit